asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu dara yi ne ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi. Bis ni démb ñu ngi doon waxtaan ci nit ku ñuy tooñ te ñu digoon leen ay takk-takk yoo xam ne ñaare ci gént lay nga koy mën a takkee xam ne xaj na ñoom ñoo la topp wala ñoo lay fexeel. yooyu nag yu mat a jàpp la, yu mat a xam la. Mbirum seytaane nag wala mbirum ku ñuy tooñ lu ci gën a bari ci nelaw wala lu jege nelaw comme ceeñeer diggante nelaw ak yeewu lu ëpp lay dikkee. léeg-léeg nag mën nay dikkee lu mel ni jëmm waaye loolu nag ñaare kuy dox guddi yow dong ci yenn waxtu yi fu weet moo xam àll la wala feneen ni ki xaaju guddi wala digg njolloor boo boobaa mën naa dikki jëmm yi xëpp yu muy dikki nag maanaam yu muy soppaliku mën naa nekk golo moo ci gën a bari wala tan wala looy wala sax ginaaru guddi. ñaare rab yooyu ñaare bu fekkee dogale nañ la guddi xamal ne soo deful ndànk dara dana xew ci yow. wala sawara sax suy tàkk yëpp bu ñu la dogalee guddi xamal ne dara dana xew ci yow. rawatina nag ñu dogale la saw fit dem maanaam nga tiit ndax fit ni ma la ko mën a tekk rek mooy tax nit nekk maanaam mooy tax nit ki ànd ak sagoom ak sam xel. loolu ñaari buñ ko jëlee rek mooy seeni pexe mi ngi bëgg a sotti ci yow. moo tax ñaare bu dee boroom xam-xam nag buñ ko karee ci jëmm yi mën na leen a téye ba bët set. am na boroom xam-xam yoo xam ne loolu mën nañ ko tegtal yooyu sax am na fi waaye nag loolu du lu ñuy wax fii. bu dee ci gént takk-takk yi bari na lool, xanaa ñu jukkil na ci lenn rek bokk na ci gént am tan di la dàqe. loolu ñaare dana tekki saytaane wala muy dàqe sa doom. yooyu yëpp ñaare mën na ko tegtale. golo moom tamit waxtu woo ko géntee sa kër muy dugg ak génn xamal na yàqkat la, ku ñuy tooñ mi ngi fay dugg ak génn. ba tey boo ko géntoon mu lay topp wala mu matt la yëpp ñaare moom da koy soppaliku. gaawal nga wut gàllaaj. bu fekkoon ne koo doon listixaaral la nga génn koo doon listixaaral koo xam ne dafa feebar nga koy listixaaral nga gént ay golo yu bari wër ko loolu kooku ku ñu santaane la. ku ñu santaane mooy koo xam ne ñu baree bari ñoo ko songo te bu deful ndànk nag mën nañ ko yóbbu bu wutul gàllaaj. boo doon listixaar lu mel ne sëy na nga gént gis golo moom baye boo nga bàyyi moom bàyyi bu ci jéem a dugg. bu fekkoon na place nga doon listixaar it boo bëgg a dëkk wala kër goo bëgg a dëkk nga gént gis fa ay golo loolu xamal ne barab boobu seen barab la wala daal koñ ba bari na fa lool. ba tey bokk na ci takk-takk yi nga gént jëmm ju ñuul kukk nga xam ne mënoo ràññee kanamam ñaare soo gëmmee mu ñëw song la soo yeewoo mu dem. lu mel noonu ku ñuy tooñ da koy def. lu mel noonu nag ñaare li ci gën a bari mooy nga dem ci barab booy soog a dem wala kër gooy soog a dem lu mel noonu dal la fa xamal ne ñaare am na ku ñuy tooñ ku fa nekk. soo ko mënee nga gaaw jóge fa. ba tey loolu turu journal yi daf koy def maanaam tur yoo xam ne turu journal yi la nga koy liggéey jëmm yooyu mën nga leen a gis te nga xam ne kon waa kër Iblis la. gaawal bàyyi tur woowu. ba tey bu fekkee da nga tëdd ak nit nga gént lu mel ni am lu génn ci moom naaw dem moo xam picc la moo xam ñanaaw la naaw génn dem ci moom kooku mën ngaa ñaaw njort ci moom. ku gént di xeex ak jëmm wala rab ba nga jekku ko mu soppaliku nit koo xam ba tey lu mel noonu dañ koy def. mën ngaa gaaw ñaaw ba tey mën ngaa ñaaw njort ci moom te moytu ko. ñoom nag na nga xam ne duñ jël jëmm nitu yàlla mënuñoo jël jëmm nitu yàlla
te itamit lii ma la ci xamal bu mu tax mukk nag nga gént lu mel noonu ba siiwal leen naan diw mi moom la. déedéet ginnaaw borom bi moom la soob mu nëbbu leen ci biir nit ñi yow bu leen feeñal mukk naa diw moom la. waaw kooko waxal siiwal ko ci sa coobare sa sutura dina xaweeku. bu fekkee nag gàllaaj goo def la nga xam ne ku la laal gis ko moom wala ku la laal jëfur wala ñu jàpp la wala ñu jàpp sa njaboot moom ñu dëgër bopp nga def gàllaaj ñoom ci seen bopp ñu siiwal seen bopp loolu moom boobaa dara newu ci. waaw ndax bari na sax ci wàlla woow ci ñoom ñi ñëw fii di ñaanlu te teewu da ngay jëflante ñoom comme ni ngay jëflante ñëpp jox leen ñu dem seen yoon waaye siiwal gi moom ëpp naa def ndax kooko waxal te du moom yaa koy demal sawara ndax da nga yàq àddinaam te ko yàq àddinaam mu yàq sa àlaxira. waaye nag bum tee ngay wut seeni gàllaaj foo toll te boole noppi. kon mbokk yi loolu la leen indiloon tey ji ci takk-takk yooyu ñu leen digoon nga bàyyi ci sa xel bu baax a baax te foo toll ngay wut seen gàllaaj ndax ay nit lañ waaye nag ci coobare borom bi moo leen moo ñaane loolu. kon ay noonu lay ñu jaxasoog yow yoo xam ne mënoo leen a tàggoo te mënoo leen a ràññee ci biir nit ñi. kon loolu li ci baax rek mooy foo toll di wut gàllaaj di wut lu la aar ak sa njaboot. kon ma lay fàttali ñoom sax ci seeni biir dañ koy defante ñoom sax ci seeni biir dañuy wut gàllaaj yooyu. kon loolu lu doy waar la. kon mbokk mi ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.